waaw bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daam loo xam ne dafa am te faaw ñu wax leen ko mooy état bi bu fekkee ne daf ñoo bëgg a fayee bor na ko wax ndax mënta bëgg a daaneel économie pour bëgg ñu baal ko ay borom mënta nekk. ñi nga xamee ne ñoom ñooy défendre couvre-feu bi yëpp dañoo am ay salaire di xëy di wàcc ñoom ñooñu ñëpp nag bokk ñoom ñi nga xamee ne ñoo nekk fii ci tool yi di liggéey secteur économique bi yëpp. président yow yaa ngi daaneel économie daaneloo ko ngir dara ngir bor yu bari yi nga yor li nga leb sa programme yi moom tax ci nga ko dugal programme nag yi nga ko dugal say problème la gisuñu ci suñu bopp ci benn côté. léegi nag tamaate bii ñuy bay ak salaas yi ñuy bay ak betterave beeg concombre beeg tool yëpp a ngi taxaw ngir lan station yi foo dem boo yóbbuwul sa machine yenu sa machine yóbbu duñ la nangoo jaay essence fan lañ ko teg. fan lañ ko teg machine yi mënuñu ko yóbbu di ko jëlee essence di ko jëndi pour jënd essence man ta nekk. beneen bi tamit mooy maire yi nga xamee ne ñoom ñoo nekk fii di liggéey maire yiy liggéey ñoom ñëpp kenn gontatul ngoon ki daan jaay ñeenti plan wala juróomi plan léegi benn plan sax mënu koo jaay ndax jën amul normal yàpp amul normal maire yi marché yi ñuy wàcce nit ñi 5 heures lan lañ bëgg. xoolal salade yëpp a ngi nii ñuy buddi di sànni tamaate bi nga xam ne moo ngi dugganteeg salade yi tamit tamaate baa ngi yàqu lan lañ bëgg. su fekkee ne da ngeen a bëgg a tayle nit ñi bëgg ñoo toroxal wax leen ko lii daal moom mooy li fi nekk sénégalais yi ni ko ñëpp xam ne nit ñi ñii ñoo ngi daaneel économie réew mi te économie buñ ko daaneel mooy toroxal leen waa réew mi ñu am boru location war di fay location ñu war di fay ndox war di fay courant war a fay lépp ñooñu buñ liggéey nan la réew mi di def. soo duggee ci quartier yëpp boo fi duggee mën ngaa dugg ci quartier ba mu daj amul juróomi salarié réew mi yëpp ay secteur informel la ngeen bëgg lan bëgg a yàq réew mi li ngeen bëgg a yàqee réew mi wax leen ko li ngeen bëgg a yàqee réew mi wax leen ko ndax réew mi mënoo leen koo yoree nii programme ngeen indi woon ñu jox leen programme bi am na problème wax leen ne daa am problème lépp ngeen fay leen boo leen ci mënta fay ngeen wàccee ko ñii ñëw buñ ko mënee fay ñu fay ko buñ ko mënta fay ñu bàyyi waaye yéen jotee ak Sonko tax ngeen bëgg a tëj station nit ñi ba ñun du mënuñoo ut essence pour lan dama ne war ngeen a xool nag li ngeen di def sonnal ngeen nit ñi trop da yabaate kese nag ngeen def am na ci loo xam ne nag yu fi baadool la lay nuru te baadool la nag am na ci loo xam ne fa muy mujj xam nañ ko yat rek waaw ñun nag sonn nañ ci seen façon yii ngeen di def mënatuñ koo continuer de réew mi mënatuñoo continuer nii wala yow nag ngeen xam loolu.